ñuy jaay ay amortisseur bras auto biolette am nañ ay biolette avant ak arrière ay vase d'eau pour seen ay radiateur ay baguette antibrouillard ay sondu lambda ak ay pompe AOBM ay dixi frein ak ay plaquette ak lepp lo xamné soxla ngeen ko ci ay radio auto té radio yi nak disponible na ci marque auto yépp am nañ ay décoration salon pour seen ay auto ak ay batterie kon daw leen gaaw setti wa sugu automobile nga xamné ñu ngi fofu ci gueul tapé en face hôpital Abbas Ndao ngeen mën leen wo ci 78 125 50 31 ou le 77 025 34 77 fi dal bo fi yexé lo bëgg amna fi ziar ak bëggé wor mala joxé ciir acca képp ci sétan sar tv nga abonné partagé tay gi ñëwon fi nak dakar plateau sét si nga li nga xamné moy écrit plateau tay ñu jakkalok ben champion bu mag ki mom jaratul présentation képp ku ko sétan nga xamné shopping ni ndama bu soxor ci gaay di yobuwate ardo to kenn du ko yobu ardo ci mom la ko ñeeka gisee ndama bu neex ay loxo soppi ziar na bege na la cheikh ci lo nak yaay ci jam ma ngi nuyu ñepp nak ñepp ñi fi tew wa akri plato chap bo chat han di nuyu ñepp di sante ñepp waaw soppi la moy sa secret bo bo leg mëno baye lamb nek ci lamb ji reenté say morom ñi nekkon sa génération yépp baye loolu lan lay motifier secret bi entraînement la kesse entraînement la rek de pour man entraînement kesse la quoi waaw secret bi yep tamit entraînement la rek nango liguey la rek wa ñeme ci sa ñeme ciono yi kesse boko ñeme mom mon nga ci yag te fonko sa bop ñaar yoy dal moy secret bi pour man mo la tey ci lamb le waaw moma tey ci lamb ci bo legui de sopi ñaata ko ma nga man ma ngi ci 11 ñaari defet 11 ko ma ñaar defet waaw le champion bu mag mo koy def wa ci os ñaari dafa ñu gis nga jël combat ci combat yi nek sum lo combat bi foko jaar bu am ko ak naka la dem wa combat bi de promoteur bi momako jox wa yag na di wax ak mom bu mu ñeekon teug naron na ma duggal après mu ne ma bu amate de man duggal quoi mais bu mu amate la mo téléphone ne ma pour ma duggal la ma ne ko acca sa adversaire xam nga ko wala xam nga no xam na ko ni rek mais xamumako carrément quoi moso ko setan muy beure dedet mbapat wala arène musuma ko setan kay lolou risque la de wa passi mbor mom bo de mbor to nango liguey rek pour man war nga mona jël risque bu nek to man combat yima beure yep ay combat risque la de wa yima beure yep yi jall yep ay combat risque la wa lolou kesse motax ma jël ko du lenen tamit ta passi tamit bo toge beure wo tamit day metti ci yow quoi tok di entraîner chaque jour beure wo day metti quoi lolu taxit gën na tax ma jël combat bi quoi waaw biñ ko jëlé paré combat bi ñëw ay combat ticket ndax am nga moyen défal ko sa bop wala di nga am autorité yi la jappalé wala say mbokk kessé sa dékando fi sel ñoo lay jappalé wa instant bi mom ma ngi ci gis jappalé dé mom wax dëgg sama mbokk yi tamit ñu ngi ci japp bu baax wa soit défoncer sandaga bayima ken dal sama mbokk yépp boy fi sel mbadan yépp ñu ngi ci japp bu baax ma ngi ci gis sama bop dal ci jappalé bi waaw soppi lan moy sa secret ak boy ndaw yi ndax boy vi nak yep ko wax mune soppi mo ñu def li mo ñu def le lan moy secret wa parce que boy man mom nek dama fi nek pour ñep nek mo fi pour ben nit quoi nek mo tamit pour man kesse parce que bo nek ak ay xele fete len mak xam nga nenañ manam kula jitu ci nek bu lende mo lay won fi ngay toge non la fa deme quoi suma len wonulit dama soxor rek kon dama len yeneewul quoi comme ma len ci jitu dama len di war di won pour en cas elek quoi buma fi deme bu nekatuma fi ñu dess fi ak seen ay xele ñom ñoo len di wonat après quoi pour man lool la gis quoi wa ban message nga lancer ñi nga xamne sa génération la won daan beure seen rak yi nek ci lamb yi di beure ci ñom waxatuñ ci lamb dara baye lamb complètement te ñom bu ñuy beure boy dañu non top seen ginaaw di gadu sak ban message nga mëna lancer non lool mom man d'accorduma ci quoi parce que bo nek ak sarak manam ñun ñi di bëré ñi say rak ñolay top say morom yi raka rakat ñolay top ñola mëna indil ndam comme manam ñola mëna jox pouvoir pour ngay mon di gagner di ñew quoi kon yow bu boy bi xewlé ay magam ñew ay morom yi rakam ñew day bëré ay nit mais mag bu fa taxawul rek amna fu ngui koy manké quoi parce que sa yu mag waxé bu dé goné bu bëgg xam dara di ngi ko déglu kon mag yi dañu wara ñew japp ci japp li boy man dewma rek sama rak dang ko wara pousse mu romb fi nga nekkon wa man dal lool la len di ñaax
ñu ñew jappelé boy pousse boy boy mëna dem parce que fi lamb ji ku fi nek ku ne dañ la pousse dé buñ la poussul do dem taxaway ak groupe plateau noko gisé taxaway bi baxna parce que gaay nga fi ñu ngi entraîner man nekuma fi sax mais gaay dama fi ñew parce que sama raka fi nek kon ku fi am combat damay ñew jappelé taxawu la fi ma la wara taxawoo wa suma paré ma delu wat suñu écrit essant bi dama na ci combat warna delu wat écrit ba mais xam nga une fois ma menté ci ñom bu bessu boy bi passe ma doga delu wat suñu écrit wa ndax mos nga am déception bu lamb mu nakari la lool soit ko mbapat soit ak frap déception lamb wa nga ñibi mëno nelew xamoo sax li lan la non non mosuma ko am de boma dané bolama egg sama ci mi kay ma xam li nga dané parce que béré kat la quoi dina xam action bi la def nga def bi buma am defet kon duma metti quoi lol motax musuma am déception la bi ngay mbapat ban lamb nga musa prépare bu mu leer ke lamb ji mako mom nga dem perte ko non man ni nga may gis nak mbapat lima don jël yeb musuma préparer mbapat de damay ñew rek tax sama ngeem acca mu jëli musuma dem ci serigne di préparer mbapat ni comme bes bi di waj nga koy waj bes bi di waj makoy waj musa am damay contact di béré bo jour ba ma tak sama ngeem ñew non la mos di wajé mbapat yi lamb yi mo mosa jël yépp non la fa démé tamit mystique mos na la japp ci lamb non mystique mom mosuma japp ci lamb mosula japp ci lamb mosuma ko sentir bok manam mën nga béré ba paré to do ko sentir waw mais nit mos na la daan daanat la to daano ko kenn rek mom mosa daan ñaari yoon to daanuma ko muy boy bawol men wa ben bi sa setan na wa momo fi daan ñaari yoon to feewuma ci gaay yeb ñima ci daan ñeneen ñi ñep ben yoon lañ mo mosa daan wa de nga ne écrit plateau ne ko fi waye de nga fi ñew kon ban écrit nga nek man ci école de lutte badajone la nek ci badajone la nek wa doxine ba noko gisee amul kuma am ndey kuma amul ndey wala lepp tranquille fum toll ni de mom ñi ñu ngi bëre ñi bëre wuñu de ñi bëre wul ndax ñaka bëre bi yag na yag na kay parce que may ni bo mo yag na fa to mënuma am combat to chaque jour dañ may outal adversaire mais pour nga am combat moy problème bi wa olof yi nan duma bëre ak mbeuru mbapat duma bëre ak mbeuru mbapat wala ñaata combat la am lan nga mo ñam wax ci lool non manam ku ci bëre wul ak mbeuru mbapat da nga ñëmé wut rek da nga xamné waje mo mon nga koy moytu rek motax nga koy daw mbeuru mbapat ye fi ne di ñi fi mbapat ñep yag ñoy ne ci kaw après ño fi pousse ñi fi nek dugu reglement ren gi deglu nga ko wala deglu ko non deglo guma ko de deglo ko dedet cnc ak balance lan mo ci saxalat cnc ak balance bi ah balance bi mom en tout cas balance bi amna ñu mu arranger amna ñu mu arranger wul parce que amna bo yo xamne bu balance ñewut duñu deg da duñu mëna laal ci drapeau bi parce que pon ay ponko lay wacc ci souf ñew pour xaliss mo len fay duggal du lenen lool motax balance bi arranger na boyu ndaw yi mais yenn poids yenn ñi nga xamne manam dañu dem bo wara yegg poids lour to bëgguñu yegg nak ñoñu la arranger wut mais poids laisser yi mot poids laisser mom balance arranger na len waaw lan nga gis ci règlement lamb ji saison bi ñu passé mu nakari la lool bu nga bëgg ñu dindi ko li ba fa gis ñu bëgg ñu dindi ko jaaru yoon bu nga mu deñ benn bouteille bu ñuy duggal ci lamb ji loolu amul fen loolu mom d'accorduma ci mom waaw d'accorduma ci de buñ newon sax manam da ngay duggal benn bouteille bo bëgge indi benen nga duggal nga gënne bobu duggal benen ñu mëna wax mais benn bouteille lepp nga nar ko soté ko ci suuf benn nit ngay duggal ci biir metti na de mom arène nationale ñu def ko pour lamb ñu def fa ñaar ruq yo xamni bo ñe dañ la na ñaar ruq bi kesse ngay tek ci mukay to mbeur dañ koy tekkal ci mukay ne côté bi nga wara tek bo fa tege yaay daan est ce que buñ la waxé côté bo xamni joxuñ la fa nu muy def ci yow problème ay ñew rek mais da nga fay tek lolu defé am chaque jour ñom dañ lay ne fi ngay tek mais da ngay suwa fi la neex nga dem tek fa bo ci nango jël risque après ñom dañ ci lek sa xaliss rek mais mënuñu ci dara parce que yow mi ngembu sol sa yor sa ngembu nek leader bu mag bi bo ñewé fu la neex ngay tek ken mënu ci dara police yi duñ la door duñ la taxañ ñew bu la di dañ lay tek rek bo paré conséquences yi top la manam yow suñu tek télé bo tégué fi nga am victoire wa nga ñew CNZ dox la fu dul fofu da ngay risque dem fi damay risque dem tek fu ma neex buma am ndam buma amé ndam ñukoy lijanté mak ñom parce que sen zé lijanté mo fa nek rek chaque jour nga gis ko xamné dañ ko waraaj mais buñ négocé gaay bay len sen zé sax dafa am kuma amul ndey ak kuma am ndey bo xolé mo fa am kay da ngay gis
da ngay gis ay combat yo xamné waji day gagner ñu war ko jiser def lu leen neex lolou bari na fi yak na fa yam waaw yak na fa yam de no gisuti taxaway brasen ci lamb convoqué na balagay barke de mo njay mo wara wuy ju wuy juul waaw lolou lo ci bu ko wax ak lan nga ci xam ah mok balagay waaw nga convoqué nit ki ñewul waaw degu ñu aj nako degu ñu dara wona ko bañ na dem waaw lo ci wax ah mom mo ci jël ay motuway nit boko convoqué ñewul mom ya ci mëna jël say motuway nak waaw légi lan la wara def fo lo xef bo instant bi kay mom mo wara jël ay motuwayam fum toll ni mu dem ba ci mom wax ko lum koy wax wala mu xaar ko ci lamb ji rek bu ñewé mu xol num ko def lan nga bëgg tagato ak lancer message ci combat bi ngay jëm wa ma ngi lancer message nak wa fisel mbadan yépp di leen ñaan xolal ñu jëndal ma biye yi ma dem defral waaji ñëwaat waaw mom la bëgg de inshallah ak ci waaw gaay yépp nak di rafetlu téway bi di bëggé wa fisel bu baaxa baax xamal leen né sen doom amna combat quoi autorité combat bi le 26 la octobre bi ñu né ni xam nga yagatul quoi autorité fa nek nak dina dem bu ci ñom waxtaan ak ñom quoi ñom ñëpp waaw amna ñi ma ci xamantel dina dem bu ci ñom su maire monsieur le maire dina dem bu ci mom ma ak numéroam dina dem bu ci mom tégal ko combat bi di ñaan nak autorité yi fa nek yek ñu jappelé boy amnañ ay mbeur dé barké Serigne Touba amnañ ay mbeur mais jappelé bi mo dess boy yépp ay ndanan lañ amul boy yépp ngay gis ku ci gëna ndaw bo ci suuf ñepp mëna bëré mais jappelé bi pour ñu dugg arène moy problème bi ak manam fi lamb ji dafa am kuma am ndey ak kuma amul ndey ñi di mbeur yi kèn du leen jox combat nilar yi lañuy jox combat ñuy mbakanté fi di nilal lamb ji jëmele suba boy ndana ni ñu bay leen ci suuf nañ bay lolu ñu jox boy combat ñu béré mo gën jarajeuf sopp jaajeuf bëgëna wa fa ñuy jaay ay amatisseur bra auto biolette am nañ ay biolette avant ak arrière ay vase 2% ay radiateur ay baguette antibrouillard ay sondu lambda ak ay pompe AOBM ay dixi frein ak ay plaquette ak lepp lo xamné soxla ngeen ko ci ay radio auto té radio yi nak disponible na ci marque auto yépp am nañ ay décoration salon pour sen ay auto ak ay batterie kon daw leen gaaw sét wa sugu automobile nga xamné ñu ngi fofu ci gueul tapé en face hôpital Abbas Ndao ngeen mën leen wo ci 78 125 50 31 ou le 77 025 34 77 fi dal bo fi yexé lo bëgg amna fi wala